بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم مباكي ني دغلو دي ني سيتان اك فوني مونا نيك سي ادنا نين لين نيو دي لين زيار دي لين دوكل دي انتيسيبي سوني هانيان لي ابراهيم الله هلالو باسكو نين سي fan yi ñi sento bes bobu suñ sang bi waxon wax ju tedd joju muy maulana cheikh l'islam alhadji ibrahima niass bu wéru sang bu tedd bi téro da fay ndokkel bopam ndokkel l'islam ndokkel julit ñi ci lool la waxon hanian li ibrahim su fekke nak dañuy fuglu bes bobu diko wajjal bay la tayel ay wax ay kaddu yu wara jip pour sento bes bobu yakarna ku ci wax hanian wax nga ko ci fi nga ko wara waxe ñu ngi leen di ndokel di leen ziaré ñu ngi leen di ndokel di leen ziaré benen yoon di leen wax né mbokk mi di waxtaan wala di wax ak yeen ñukoy xol ci image mba diko deglu ci radio moy sayidina aliou ñu gën ko xam ci sise ñang niko oyé nonu fi ci pays medina baye moy président ansaroudine groupement départemental bu kaolax bi bokku ci ay entité yu bari yo xamné dañoo bottu ci service hadrat ibrahim ya ci ndigalal sayyidil khalifa cheikh mohammedul mahi cheikh ibrahim niass kon nak mbokki gannaaw nuyo bi ñi ngi deglu rek ñi nga xamné ñoñu talal micro bi ci luñ bëgg xam ci nga xamné ñun ak ñom ñoko wara bokku xam ñoko wara bokku wax ñoko wara bokku and xamal ko ñep ñu and ak ñom ci lolu kon présidente kaddu gi lolu la ci bëgona jittal ci nuyo ma sha Allah président comme niñ ko waxé wax nga ko légui ansaroudine groupement bu kaolack bi bankas la ci ansaroudine national comme niñ koy waxé boko don présenter taxawayam lan la waaw ansaroudine bu mag bi lañuy wax ansaroudine de sénégal bo démé ci récépissé bi da ngay gis né mom fédération la tuddu fédération bi nak lan la fédérer moy groupement yi ñu amé ñun bo ñëwé ci kaolack département kaolack bi mbolém daïra bu ci nek ci département kaolack lay bok démé bo démé ci benen région tamit mbolém daïra bu ci nek ci département bobu lay bok département yoy nak wala départementaux yoy comme ni ngeen koy waxé yeen ñi jang nasaran ñoo lekkaléo fondé bureau national manam dafa melni président yi départemental yoy ñoy membre bureau national kon man may kenn ci ñi représenter kaolack ci bureau national bi waye nak am lu spécial lo xamne ñun moñu moy suñ cieur fofu bi gëna law dafa melni suma bëggé gëna yaatal lima bëgg wax dafa melni dañ na ma lan moy jamiyatu ansaroudine département de kaolack mané moy ben branche bi nga xamné mo bolé kaolack ci ansaroudine bi bagnes sossone bagnes mo soss teurel tereline né dafa bëgg fu talibi nek ci réew mi mu bok ci borom xam xam yi seen xam xam match ci organiser mbolo ñom ñu né lolu kon dañuy juggé ci entité bu ndaw bi di ful di yok ba ag ci bi gëna mak ñu ne kon lool moy lan bayniass dafa bindu talibé yi lettre né dama bëggu ngeen térélat sen jamiyé bo wala ngeen soppali sen jamiyatu ansaroudine bobu térélé ko ni ma wax bindu ben lettre dañ ci ñew ci kanam lettre bobu nak borom xam xam yi térél térél ni jamono biñu teggat jamiyatu ansaroudine ci 2011 wala 2012 ñom dañ gissone né pour départ ci base bi moy départ ci talibé bi d'abord comme bayniass daf né talibé bind na len lettre bëgg seen bir mi ngeen térélé ko ni comme talibé la waxone ñu né talibé yi mom gën na yaatu talibé bi gën na yaatu daïra bi kon sénégal yépp ñoo ci bokku wala ñu né gënaaw talibé bi la waxone sax hadina yépp la wax top mi yépp la wax ta top mi adina yépp la ñu né wayé nak mbay sa wéw tank lo gis mu taxaw tay amna ñu ko sonné won pour mu taxaw amna fum tambalé won ta suñ dello ci lettre bobu bes bobu ñukoy wax bañuy bay bamuy joxe misal
wala oustaz Barham Diop bim jangé lettre yi bay bi bakoy firi bamay joxé misal pour nit ñi xam li bay doon wax gëna xam li bay bëgg wax dafa né ñu mel nit diiw ak diiw té bobu ño jité won essence bi nékkon Kaolack buñ ko doon tuddé tay ñu né ño jité won département de Kaolack dafa tuddo ay tour wax sen responsabilité ci département bi mu né ñu mel ni ñoñu lañuy sos ci département bu nek ci Sénégal buñ dajé nak ñi lekkolo ci lañuy créer lu mag loola mu doon wax té lu mag loola ci téréline jamono tay moy fédéré ñi fédéré mouvement yoy yépp nekkon ci souf ba ci kaw ñu tuddu ñoñu ño tuddu bureau national ñoñu fédération nationale la leen papier bi di oyé so démé ci kayit gi da ngay gis né ñun ñi nek ci département yi liñ jité du fédération Ansaruddin amna sax ñukoy wax lélé nga dégg nit man fédération Ansaruddin bu Kaolack ñun duñ fédération ñun groupement lañ ci fédération bi lañ ñu daggé ñun groupement yi ñoo dem composé ji fédération nationale bi motax ñun mënu ñoo oyé fédération nationale groupement départemental lañ ñuy woyé man ma jité groupement départemental bu Kaolack bi par passage fi la jaré rek nuyu sama wolléré yi ak sama xaw nu ngeen ko waxe ko bok ak liggéey sama collaborateur yi ak sama ñooñu ma bok ak liggéey bi yépp muy président groupement départemental yi ci Sénégal yépp fi lay jaaré duma tuddu tour waye yakana 45 départements yi ci Sénégal yépp Ansaruddin samp na fa groupement départemental ta xamna président yi tour par tour numéro téléphone par numéro téléphone donc par passage ma ngi nuyu ñëpp di leen fédéli suñu coloré ak suñu engagement ci liggéey bi lolu su fekke ne présentation gatt lolu ndax comme dafa soxla temps bu gatt pour wax liñu résumer lolu moy groupement départemental bu Kaolack bi lan moy taxawayam nak ci Ansaruddin Sénégal bu mag bobu nga xam mo lekkale yépp lolu li takalé groupement yi ci Sénégal yépp mo bokk takalé groupement Kaolack ak bureau national waye nak comme bayina sa ne buñ sosé lu mag lola chaise bi na nek fi Kaolack Medina Baye ki jité lu mag lola na génné fi ci pay bi mok secrétaire général bi lolu xana mo indi su féké bureau national président bi ak secrétaire général bi fi la génné ci hadra bi kon def nañ li baye waxone waye traduction mom ku nek ni nga déggé ngay traduire ni sa xam xam tollu ngay traduire xeyna buma développer bam jeex ku nek da nga jangat ci sa xel traduction bi ni ko déggé ak ni koy jappé bureau départemental wala Ansaruddin groupement départemental bu Kaolack dafa am lu spécial ci fédération nationale bi ben baye dafa considéré chaise bi considéré ki koy jité te génné ko fi ci Kaolack considéré organisation yi talibé yi mom moy xew xew yi xew ci pays bi du xew xew bañes manam même yim don def mom daf ko don defal talibé yi jangalé la won lal darsi di jangalé lol baye moko don def waye talibé yi la don jangal pour ñam xam xam kon xew xew yi xew xew talibé yi la lu jitu nak Ansaruddin di taxaw ci formation bu mujji bi ni 2012 ak tay khalifa bi mo don tante louer wegn louer basse def dépense indi ganni delo len def ñaan kon legui lolu serigne bi doon def lepp ba pare ñaanal talibé ñu def bi formaliser Ansaruddin nak tay ñim ko jox di ay borom xam xam yalla yalla fayal ñu len ñing ci aljanna tay moy ku melni cheikh mahmoud mamoun cheikh ibrahim niss ak ku melni oustad ibrahim mahmoud diop ci njital cheikh ahmed tidiane al khalifa cheikh ibrahim niss tax bobu cheikh ahmed dam muy dundu yori khilafa gi mais liguey bi cheikh ahmed tidiane al khalifa lako wakilone mu yore doxalin bi ñaar ñooñu muy oustaz barham ak cheikh mohammed mamoun ibrahim ñu confié len tereline wi ñi lekkelo ci ak talibé baye intellectuel yi nga xamné sen xam xam matina jëm ci lool bañ koy terelit proposition yi moy su démé ba teddé ni mo wara teddé khalifa bi proposé won na ñan ñokoy jité ñoo ñi ko warona jité la baye waxon la doon wéel secrétaire général ba ak président ba khalifa bi proposé won na ñaar ñikoy doon li ci dess moy composition groupement yi nga xamné départemental yi nga xamné ñom la koku di ki di ñoo ñu di jité légui mu ngi melni kon
président national bobu coordinateur la ndax liguey yi départemental yi ñokay def am fuñ ko centraliser ji ci kaw muy bureau national ñene fofu dañu wara wut koko jité lool moy choix wu khalife bi moy tan ki jité loolu ak secrétaire général bi pour mu dépok li ñu waxo bay waxon né kay jité lu mag loolu ak secrétaire bi na génné fi mu tek ci dara dara doon ño xamné duñ nek ci ben service li rek moy doon seen liguey ba paré chaise bi nek fi ci medina rewé kon su féké dañu formé groupement départemental sénégal yépp def ko kaolax def ko kon da ngay gis né kaolax dana nek groupement départemental mais dana am chance tamit président lu mag lolu ak secrétaire général ba suy génn membre kaolax lay doon ndax tay président yoyu jaar fi ak secrétaire général yoyu ci groupement kaolax lañ am carte membre ansaroudine ba ci khalife général bi carte membre ci groupement kaolax la bok donc da ngay gis né lolu moy li spécial li yalla may kaolax ci mbir mi lolu sax moy woné particularité kaolax ak liñ ci djublu ci laaj bi mu melni ki itam lolu sans transition dinañu yobbu ci kaolax kon taxawayam ak organisation gamu fofu da fay feñat jerejeuf fofu la doon bëgg danelé suma wax lolu motax ñu nek kon bi ansaroudine bi mi téré la règlement intérieur bi ak statut bi da fay définir statut spécial groupement de kaolax ñe comme chaise bi baye ko joxoñ wax lim fi bëggu kon chaise bi sénégal biñ ko xajalé ñenti zone parce que dañ ko dag nday jor cham moy xarfu penku xana kaw rek warona dess ak souf mais comme du am kaw ak souf lañuy lekkelé mu nek 5e ci bi branche bi ñu nek kon biñ sédélé sénégal 54 zones dañ ci yokku zone chaise bi su ko défé danaka moy doon nday jor ak cham moy penko xarfu ak kaw ak souf lolu yalla jaglél tamit groupement kaolax moy doon zone chaise bi légui zone chaise bi ñu né dañ koy confier président groupement départemental bu kaolax xana leneen lu spécial feyna légui nak zone chaise bi biñ définiré luy rôlam dañ gis né gënaaw xew xew yépp fi lay xewé kon ki jité zone chaise bi moy amé organisation yi ta fekk amon nañ ben comité d'organisation bu tudone combat ci ñëk ci tambali ci jitu ni sos bu bes bi ansaroudine mais biñu téralat bu bes bi ñu changer le nom jox ko tour bi gëna yaatu balé comité d'organisation medina bay rek la won bi nak comment fla tudu xam nga gëna yaatu légui nak dafa depo ak ansaroudine nim téralé ñu nak kon nu ñuy def ndax kon dañuy déstabiliser comment chaise bi ak kikoy coordination rek di organiser ou dañ fi bay comité d'organisation bi ñu né réalité la comité d'organisation bi réalité la fi légui kon comité d'organisation bi daf fi dess nek comité d'organisation matériel amna lu jitu lolu moy biñu térélaté téréline bes bi président bi fi ñëk nek président ak secrétaire général dañu dajé né waaw li ñi wax né moy xewé medina yépp ta talibé ko mom talibé luñ ci def biñ ko chambaré ñu gis né talibé amuñ ci rôle defuñ ci dara dañuy ñëw dal ci kër yi rër ba sour dem ci gamu gi sëriñ bi génn gamu wax xaw xam xam guddi ba beset su fajaré ñu jang kamil bi mu jang xanu bi ñaanal talibé yewi leen ñu delu ba dewénati ñu xol lolu né li lu ci talibé yi def ken ku ne chamber sa bop gis ne defo ci dara ñu rek comme ansaroudine nak organiser wu na sous forme de comité d'organisation wala sous forme de dajale talibé yi légui na ansaroudine jël dara ci lool ansaroudine engager na nak organisation yi pays bobu li ci aju ci def man doole alal nako talibé yi jël waye nañ ko organiser borom xam xam yi dem chamber ko gis ne association règle normale da fay am carte membre pour nek ci membre de droit da ngay adhérer beaucoup am carte membre di tew di tek gannaaw non la association doxé légui tew di tek bobu lolou muy dajalé fan lañ ko wara jëmé ndax dañ koy dajalé ba mbeur rek jox sëriñ bi wala dañ koy dajé ñi né kon talibé yi nañ jël engagement organisation yi gamu wat charge organisation yi gamu wat gamu tayba
ci financer ko légui nuñ koy défé ndax dañuy tok ba gamu rek ñeneen nit ñi ñew leen tek wala ba gamu taybe wala ba gamu wat borom xam xey dem saytu lool gis né suñu joxé carte membre talibé bayni ci ci Sénégal nga xam né lu néw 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 man nañ 5 millions 10 millions ci xayma bu natalé bu yaq ku nek joxé 1000 francs xolal 3 millions personnes ñu joxé ku nek 1000 francs lool ñaata la khalis bu am solo la ad mu jonne ñu joxé ko daf ñuy permettre ta gamu du yobulu mat 100 millions suñ défé gamu li fi dess mu jël projet yi medina yi yok liggé ci juma ji liggé ci bayal bi liggé ci école arabe bi liggé ci juma yi dimbalé ku néw doolé xex ndol mi dimbalanté ak néw doolé fajj ku fébar ñu ne kon légui dañuy défar carte mam bo xamné képp kuy talibé bayñes waxaguma ku bok ansaru dina képp kuy talibé bayñes daf koy jënd 1000 francs at mu jot mu cotiserel ko 1000 francs lool ci départ ba la muy xana muy talibé bu nek at mu jot mu jox bay 2000 ñu tambali ko ci at mu ñëk mi yaakaaron nañ né danañ jaay 500000 talibé bay ku nek carte 1000 francs su ko défé da ngay gis né adhésion bi base de départ amna at mu jot ñu cotiserel ko lolu 1000 francs première année bi ñu def gamu def ko ci budget ansaruddin lo xamne man na ñett yoon li talibé yi joxé ñu gis né kon talibé yi li ñuy joxé man ta def liñ bëggu mu def ko té comme engagé nañ pour def ko ñu ci lañ wax nak né kon légui quatre membres bi talibé bu né daf koy jënd 2500 ben yoon ci dundu waye at mu jot nga natal ko 2000 francs d'accord su ko défé mu ngi melni kon 2000 francs la talibé bi joxé ba légui at mu jot 2000 francs yoy kar ñu koy xew waye 2000 francs yoy ci lañuy def gamu yi ak gamu wat ci lañuy def gamu taybe yi légui nak mu dess organisation bi ni mi doxé association ku ci bok am na lu la ci war ñun ci suñu parti groupement yi am nañ ay organisation comme fi ngeen ñu fekk muy chaise di bureau mo am courant am ndox am nangam am ñu fi xey ken gadu wu dara ci ñom lu bon bon war nañu tek organisation bo xamne moy permettre ñi fi nek mëna doxal mbir mi ñi ne kon dañuy ubbi ben organisation façon ci suñu bir organisation interne ku fi bokku da ngay affilié manam du affilié par individuel mais daire bi moy adhérer ci groupement bi affilié ci bureau national di recouvrer cotisation annuelle bi donc daire bi bu bokku fi warna di cotiser mensualité par mois malheureusement dem nañ ba gis ne jafé na duñ koy mënatuñ ko mënuñ ko dajalé liñu gor golu moy at bu jot bu gamu joté ñu fexé ñi joxé 2000 francs cotisation yi ñu gëna bëri duñ ko joxé man na wax né 30% ñoy joxé cotisation annuelle ci 100% légui nak li ci dess ñu koy combler moy suñu démé kamu tayba ñu lajaat ko ñu déssé won joxé ñenn joxé d'accord lolu nak moy li nga xamné lolu lañ koy manam cotisation yi dal koku mëna joxé jëmut ci poche kenn organisation bi mo koy géré su pay bi xewlé mu def ko ci su ngeen gisé publication biñ def bi gamu daw passé ñi wax ay 52 millions ci dajalé témèr ak ñaar témèr vraiment kon da ngeen xamné talib bay yu bari joxé won nañ ci waye nak ñu bari ba légui comprendre gu joxé bi dess na motax fofu dal bëgg nañ buñ ci accès ñu def appel gën ko léral talib yi gën ci am taxaway d'accord point bobu ñu nekk ñu taxaw fa rek président sank yang kay wax muy par rapport ak ansaruddin ak ren gamu dan na am mais ren aussi benen particularité feñat par rapport ak tante bi ñu wara dalo lekkelo bi liggey bi lool aussi laaj na précision wa sant yalla benen yon lekk fi mom par passage dañuy ndokel suñ mbokk bay 6 parce que moy initiateur chantier bi man xawma donné yi commencement dama voyage ñew rek fekk ñu publier lettre ni khalife bi joxna bay 6 chantier pour liguey tante bi ta fekk luñ doon gënt la dañ fogon né du lu mëna am té lu wara am la won ñun ñëpp xamoon nañ né lu wara am la won waye gënt gogu dama nango ci lamñu khalife bi cheikh mamadou maye khadimul umma yalla na fi yag te wër
mune gënt la won bay sis boko réaliser kon suñu aggé ci wax ci lolu avant tout dañuy ndokel bay sis féliciter ko et aussi ñaanal ko ndax talibé bu gor goru ba def ci dara rek mom mayna la opportunité pour nga def ci lolu dara relation bu rafet bu set mo nek suñu digënté ak mom parce que bimu joté liggéey bi yeet japp na né mu ngoy liggéey pay bi la koy liggéeyal way ansaru din lay dimbalé té li li ci dalil li ci preuve moy biñu aggé daw ci gamu té chantier bi paréwut mu gis né heure bi comité d'organisation dañu wara jot ci tir bi nak ñoy wajal gamu daf ma téléphoné na ma président dañ la soxla dañ bëgg toga yow fo nek mané maangi sama bureau mu né maangi ñew mu and ak stafam ñew tok fi nuy wanté ak ñun ñu sargalanté mu né dañuy waja arrêté liggéey bi pour djébal len tante place turbine bi ngén organiser gamu bu ngén paré ñu continuer agali liggéey bi comme chantier la dama bëgg ba lañ ko libéré liggéeyat wala def ci dara di len war yeen ñun ñu djébal len ngén ñew xol su ngén amé lu urgent lu ci mënta ñak té ñun ñu war ko def ngén suggéré ñu défar ko bala ñu léna jox turbine bi manako waw turbine bi nak dañ am ñaari personne yo xamné pour ñu wax ci il faut ñom ñu téw moy commission d'organisation matériel bi président bi ak ki amé protocole président commission protocole and ak ñom man sen responsable la ma olé ñu ñew ñu and ak bay ci ñu dem ci tante bi ñi visiter liguey bi mu présenter wax fim tollu ak lim ci bëgg def fek ba mi paré président commission d'organisation matériel bi xol piste bi am yum ko joxoj nako yi ak yi ak yi munu fe ñak ci gamu gi li ci chantier bi wara def chantier bi def ko li ci comité d'organisation mi wara def ni djebal ko commaf lim li ci laaj finance ansaruddin finance ko machallah mu djebal ñu turbine bi ñi organiser ci gamu daw mu rafet lol ñi ñep gis ne liñ doon gënt man na nek tay nak ren li ci ne moy mu paré bam war ko djebalé ñu jappal ko ñaari bes wala benn bes avant jouru gamu gi pour war ko inaugurer donc da ngay gis ne ren duñu ko meuna djebal avant bes bobu donc ñun ren dañuy jël en compte inauguration boole ko ci organisation gamu gi nga xamne buy inaugurer ci biir organisation gamu gi ci lay inaugurer nga xamne mom bu paré ba disparaître mok équipe am rek comité d'organisation bi day jël relève bi rek continuer organiser gamu donc lolu mo nek suñu digënté ak mom actuellement ni may wax ak yow président commission d'organisation bi matériel bi mu ci bi tante bi ak commission bi amé won chantier bi ñay xol matériel yi ñew na container bi aksina ñi ngi wacce bagage yi def installation yi ñi ngi xolale en même temps liñ ci wara def bala ñu ñukoy djébal yakarna né buñ ñukoy jox nana fekk mu impact mel ni wara mel fofu nak lañuy profito appel biñ doon wax pour ansaruddin ñu def ko pour talibé yi xamné ñu uy ci wat pay bi mais ci ñaari doxine bi yoon dañuy ñëwal gamu mais gamu yi fa am xew xew yu ci am yo xamne talibé bu amul ngant war nako fekke ci ñu ñaan tegg yi mi laacc ci uy ci ko yépp talibé yi yalla nañu yalla may ñu mëna dégg mëna top mais ñu am chance yi mën ko uy ci ba paré te uy ci ko ci anam biñ ko wara uy ci légui nak lolu yakarna né moy question bi point bu mujju bi appel bi lan lay doon fatali wat nit ñi rek taxaway ansaruddin li ci dess moy waxon nga mané laaj doon mos nga ma laaj nga ne ma lettre bobu baye wax ci ansaruddin num teudde man toujours damay wax ne dafa am ay point ci biir lettre bi yo xamne dañ ko warona def ci classe diko jangal talibé baye ndax oustad baram dafa jang lettre bi ci arab nim doon wax ak ci jamono bobu nga xane ñoo jité talibé ñoñu dégg nañ arab mu jang ko ci arab bam jeex mu firi ko ci olof mais commentaire ko légui ñun liñ ci déggé moy commentaire bi la talibé yi soxla commentaire bi man toujours dama ci jël ñetti tombe bu ñëk bi moy talibé yépp nañ ci bokku té insigne bi ñuy tak moy badji bi nañ ci bind nahnu ansarullah moy kon quatre membres bi nahnu ansarullah mo ci nek nahnu ansarullah lu mi signifier moy jamiyé bi bay nim ko tuddé jamiyatu ansaruddin oustad baram mu taxaw ci commentaire bu ñëk bi mu né loolu la yonent yalla isa waxon nitam ñe man ansariya ila llahi kumay dimbalé ñu jëm ci yalla
kuy and ak man ñu dimbalé yalla mu né xawaari ni né ko nahnu ansarullah ñun ñoy dimbalé yalla mu né baye su tuddé jamiyé bi lolu mu né tay yunt yalla isa bamuy wax lolu mo amé won mbir mi fofu la bëggono ñëw lolu tam netel netel bi bu yunt yalla isa bamuy wax lolu mo amé won mbir mi kikoy wax tay kon mo amé mbir mi kon ñun ñi jappé ci né kon kikay wax tay mo amé mbir mi ki amé mbir mi nak buñuy def ci mbir mi dañ koy déglu koku mu né dafa bëgg talibé yépp bokku ci fuñ mëna né mu né dëkk même bu ñett nit nañ bokku ci nañ teurel comme ni mu waxé nañ am ñett bu dé ñett nit la nañ lekkalo ba am ñu léni fekk ci na am président am secrétaire bo xamné lañuy waxtané ñom ñaar ñoña wala ñom ñett ñono koku koy bind pour su leen kenen fekk ci fekk teurel nañ dara am kuy denc xaaliss pour ñom ñett buñ d'accordone ci ku ne joxe dara kenn denc ko mu ne dekk lum ndaw na même bu dé dekk ñett nit xara kon mu woor ñu ne waxuma dekk ñett nit mais fi ne keur ñett nit amut borom keur gu samp keuram ñett nit nafa moy li gëna neew xara kon fi ne buñ ko yobbo ci li gëna ndaw moy kon keur gu ne dafa wara afiyé donc mu ne dafa bëggu buñu xamé ñaata ñoo adhéré ci lolu xam ñaata ñoy talibé mi xara lu am lenen lo am importance ñew na ci commentaire bi doot compter pour xam nit ñi baye politique wut won ba bëgg xam nombre bi baye xam na mën na tasaruf ci xol yi xam nañ nit ñi ñan lañ waye limi wax du lolu dafa bëggu ñu nekk mbolo mu takku mu am solo bo xamne suñ bëggee def dara man ko def mu ne bëgg na suñ xamé ñaata ci bokku xam ñaata ñoy talibé kon kep ku nangu ñu ne la yow do talibé baye fek talibé nga war nga fexé nak ba am carte membre fi nak lay occasion né kenn ku nekk ci ñun na lambat bopam sét ndax amna carte ku am ndax li war ci carte bobu def nga ko parce que su fekké mu né insigne bañu tak nahnu ansar la na ci nekk té nahnu ansar la dimbalé yalla bobu moy dajalé li ñu am diko def ci yalla nga bokku ci bindu ci mu né té wax ko té defoko lu graw la lolo sa abraham wax delu len ci wax ji mu né buñ ko waxé dañ ko def buñ ko waxé té def ko moy suñ adhéré ba am carte lan carte bi la ci def ni diko def légui talibé bi bokku am carte tane du tek du téw buñu oté est-ce que suñu lim dinañ ko limalé dédét kon nak man maangi denk sama bop di denk sama mbokk talibé ci yalla yi nga xamné bëgg na lima am ñom ñi am ko waye bëgg na lu bax luñ am ñom man ma séddu ci kon ñun nañ lekkelo ci ngeema adhéré ci ansar yi adhéré ci ansar din kat moy kenn ku ne fi nga nek fi mbokk rek nga bokku fa ñi dëkk ci région Kaolack affilié ci groupement Kaolack ñi nekk Fatick affilié fofu ñi bokk Nioro affilié fofu Kaffrine Kungel Djourbel Malem Odar Mbirkilan lool moy pôle de Kaolack pôle de Kaolack bobu nga xay organisé nañ lekkelo sen 10 groupement yoyu def ben ki yalla dogal nañ man la yalla netto ñi ne ma kon jitel pôle de Kaolack bobu kon occasion la pour ma wax ne pôle de Kaolack appel bi ñepp lañuy au Sénégal yépp waye da ngeen ci jitu na ngeen ci gëna do goor légui nak Sénégal yépp nak ni ma wax lañu térélé baye ñu bindon lettre bi né kenn ku nekk ci ñun na ci adhéré na fexé turam nekk ci néna nañ uyo né nahnu ansarullah ñun ñoy dimbalé yalla ñoy dimbalé l'islam dimbalé top mi lool na Oussa Baram mu né wax ko ta defoko lu doy war la nañ goor goor lu ba nekk ci ñu ngi gëreem ñëpp ñu ngi def appel di wax talibé fuñu mëna né ci adina fimu nekk amna réseau bo meuna bok ci ansaruddin ñi wax naan ansaruddin baye terelu ko ak leneen la terel lolu mom lolu ñun engagé wuñ ñun dal yalla dimbalé nañu waxi baye rerut mbindam baye rerut lettre baangi ni ma tim moko bind signé ko audio baangi ni ci sama téléphone mu né serigne mbay bind na len lettre nako baram jang ñu dégg keneen ku soss leneen baxna waye ñun dal ñu ci li serigne bi denkané won nañ ci nekk ba leneen xew te geewuma leneen xew lu wara soppi waxi serigne bi kon nak talibé yi oté baangi non wéru gamu téru na suñu wéru serigne taxaw na ñoo jëlone engagement né dinañ ko ci ligéeyal buy ndokkel ñu kon nak na ngeen gor gorlu kenn ku nekk contribution yi mu ci daan def ak fu mu ko daan mëna jaar duggal ko mu ñëw nako fa jaar duggal ko képp ko xamné bokko ci ben entité bo xamné bu adhéré la ta bëgg nga ci contribuer man nga o commission finance ak trésorier général bi
bu groupement départemental bu Kaolack ci numéro yi may wax 531 07 07 77 531 07 07, lolu moy trésorier bi. Benen bi moy commission finance bi nga xamné ñom ñoy saytu plan bi ñi def pour talibé sen dajalé bi aksi dem fi mo wara dem, koku numéro 77 359 69 74. Su ngeen leen ooyee ñoom danañ leen orienté li ngeen ci joxe dem fi mu war a dem. Su ëllëgee na ngeen ñu xisaab ñun laaj ñu li ngeen joxe fu ngeen ko def, danañ taxaw tontu ko. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, alors di gërëm tamit vraiment suñu journaliste yi wala suñu média bi ci suñu kanam nga xam ne ñoo ñëw fekk siñu fii ci bureau groupement départemental bi laaj laaj yi ñu tontu ko. Ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, waaye ñu ngi ci jaaree di oo képp kuy liggéey ci média te mën a servir Medina Baye Niass ci xew-xew bi nga xam ne suñ xew-xew sëriñ la, te moo ci doon oo ñëpp, moo doon wax ñëpp nañ ci liggéey. Ñu ngi wax ñëpp nañ ci liggéey te ñu seetlal liggéey bi. Yàlla na yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysir, àggalil ñu ci jàmm, ñu bokk ci xaaj bi koy defaat ay déwén ci kanam, te ñu bokk ci ñi ciy daje ngërëmal sëriñ bi, daje ci ngërëmal Cheikh Amadou Tidiane, te ku daje ngërëmam nga daje ngërëmal yonent bi moom ñuy màggal guddeem, ku daje ngërëmam da nga daje ngërëmal yàlla. Te loolu moo ñuy may texe àddina may ñu ko ëllëg ci alaxira wa ma zalika ala llahi bi azizin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñu ngi santaat yàlla beneen yoon comme ni ko président waxee rek. Je pense que ne point yi ñu sumboon ne moom la ñu bëggoon a addu yëpp laal nañu ko, muy par rapport ak présenté Ansaruddin groupement bu Kaolack bi lii taxawaayam. Dikk nañu également ci particularité bi nga xamee ne fédération groupement bi am na ko jëm ci wàllu organisé gàmmu. Buñ ne organisé nag foofu dañuy insisté ci financé gàmmu, donc mu am ci taxawaay gu mucc ayib. Mais également président ñëw na fàttaliwaat mbokku taalibe yi nag lu am solo, muy itam li nga xamante ne suñu sang ba moom la ñu bàyyee woon, muy lettre boobu nga xamante ne moom la bàyyi bindoon jagleel ko taalibe yi jëm koon ci Ansaruddin ak niñ ci war a noseewoo. Ñu ngi owaat ñëpp encore une fois di sant di gërëm di wax assalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.